أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax ku nekk sa tur ak sa sant si biir réew mi ak si bitim réew ñu ngi leen di wax ne yéen a ngi suñu canal YouTube Arab Wolof canal bi nag ma fàttali leen dañ fiy joxe cours gratuit ay leçons gratuit dañ fiy joxe lu si mel ni lugatul arabiya nahu i'rab ilmul balagh ilmul sarf ilmul arud mustalah hadis ilmul miras ilmul sharia incha allahu matières yi yëpp dañ jël par benn matière di ko joxe mënuñoo jëlandoo yëpp joxe ne ko ndax loolu day xaw a metti si yéen mais par benn matière bu ñu jógee si bii matière jël beneen bi suñu jógee si bii jël beneen bi noonu lañ koy jàppe incha allahu ba matière yëpp jeex moo tax ma lay ñaan bu fekkente ne yow lii yittal na la yaa ngi doog a tombeek vidéo bi maa ngi lay ñaan nga abonné wu nga dooleel chaîne bi nga activer cloche notification bi nga partager vidéo bi bu ko defee bépp vidéo bépp leçon bu ñu dugalaat si biir chaîne bi si biir canal bi nga mun see jot en temps réel incha allahu tey dañuy indi incha allahu suñu leçon juróomeel waa darsul xaamis si biir téere bi ak darsul xaamis incha allahu moom la ñuy waxtaanee incha allahu rabbi moom la ñuy jàngale loolu nag conversation la bayna Saïd wa Yaasir maanaam waxtaan la laaj ak tontu diggante Saïd ku tudd Saïd ak Yaasir ku tudd Yaasir incha allahu rabbi loolu la ñuy waxtaanee moom la ñuy joxe tey moom la ñuy jàngale léegi ñu commencé Saïd akitaabu muhammadin haza ya Yaasir akitaabu muhammadin haza ya Yaasir lii téere muhammadu la yow Yaasir ndax lii téere muhammadu la yow Yaasir di ko tontu laa haza kitaabu Haamid laa haza kitaabu Haamid déedéet lii téere Haamid la déedéet lii téere Haamid la Saïd ayna kitaabu Muhammad ayna kitaabu Muhammad ayna kitaabu Muhammad ana téere Muhammad ana téere Muhammad ana téere Muhammad Yaasir huwa ala almaktabi hunaak huwa ala almaktabi hunaak huwa ala almaktabi hunaak téere bi mu ngi ci kaw taabul bi fële téere mu ngi fële ci kaw taabul bi gis nga téere mu ngi fële ci kaw taabul bi Saïd ayna daftaru Ammaar ayna daftaru Ammaar ayna daftaru Ammaar ana livre Ammaar ana livre Ammaar ana livre Ammaar Yaasir huwa ala almaktabi almudarris huwa ala almaktabi almudarris huwa ala almaktabi almudarris téere bi mu ngi ci kaw taabulu jàngalekat bi téere bi mu ngi ci kaw taabul jàngalekat bi téere bi mu ngi ci kaw taabul jàngalekat bi qalamu man haza ya aliyu qalamu man haza ya aliyu qalamu man haza ya aliyu lii big kan la yow Aliou big bi kan moo ko moom yow Aliou big bi kan moo ko moom yow Aliou Aliou di ko tontu Aliou haza qalamul mudarris haza qalamu mudarris haza qalamul mudarris lii bi ku jàngalekat bi la lii bi ku jàngalekat bi la lii bi ku jàngalekat bi la ayna haqibatul mudarris ayna haqibatul mudarris ayna haqibatul mudarris ana saaku jàngalekat bi
ana saaku jàngalekat bi ana saaku jàngalekat bi hiya tahtal maktab hiya tahtal maktab hiya tahtal maktab saaku bi mu ngi ci suufu taabul bi saaku bi mu ngi ci suufu taabul bi wala cartable mu ngi ci suuf taabul bi voilà léegi conversation bi jeex na diggante Saïd ak Yaasir ak diggante Saïd ak Aliyu tontu ak laaj la woon léegi bu ko defee léegi al tamarin lii exercice la moo tax ma leen di ñaan ngeen xool seen kay ak seen bic ndax ngeen mun a def exercice yi parce que exercice boo koy def mu lay laaj ngay bind ngay xalaat di indi question di indi réponse yi loolu day tax sa cerveau bi sa xel mi ubbeeku nga xam ne du tayal laaj loolu day sawarloo xel day tax sa xel bi di xalaat mun a indi réponse yi moo tax ma leen di soññ chaque jour ngeen xool seen bic ak seen kaye ngeen di bind exemple ajib anil asilatil atiya fii dalaa wax ne nga tontu question yi di ñëw fii dalay poser question ay question kese la lay jox léegi yow yaay xalaatal sa bopp mu bàyyi la ak sa bopp nga xalaatal sa bopp nga daal di indil sa bopp réponse yi moo tax bind ko baax lii day bu ngeen amee seen kii lii nii da ngeen koy bind ngeen si kanam ngeen indil seen bopp réponse ngeen xalaat indil seen bopp réponse yi comprendre ngeen loolu nag dama ko bàyyi ngeen defal ko seen bopp réponse yi yéen ko indil seen bopp bu ko defee day tax ngeen mun a xalaat bu ko defee ngeen mun a comprendre bu gaaw a gaaw lugatul arabia al awwal ayna kitaabu muhammad ayna kitaabu muhammad ayna kitaabu muhammad ana téere muhammad ana téere muhammad ana téere muhammad ayna kitaabu ammaar ayna kitaabu ammaar ayna kitaabu ammaar ana téere ammaar ana téere ammaar ana téere ammaar ayna xaqiibatul mudarris ayna xaqiibatul mudarris ayna xaqiibatul mudarris ana saaku jàngalekat bi ana cartable jàngalekat bi ana cartable jàngalekat bi léegi question yi ngeen koy bindee nii après ngeen xalaatal seen bopp réponse ngeen bind indil seen bopp réponse yi loolu mooy tax ngeen gaaw a maîtriser lugatul arabia bu lay laaj ngay xalaatal sa bopp loolu day tax seen xel sa xel bi mun a ubbeeku nga mun a gaaw indil sa bopp réponse yi day tax kalima yi mufradaat yi day jege sa xel waaw moo tax gis nga Saïd kitaabu muhammadin haza ya yasir la haza kitaabu muhammad ayna kitaabu muhammad huwa ala almaktabi hunaak ayna daftaru ammaar huwa ala almaktabi almudarris qalamu man haza ya ali qalamu man haza ya ali haza qalamu almudarris haza qalamu almudarris ayna xaqibatu almudarris ayna xaqibatu almudarris hiya taxta almaktab هي تحت المكتب هي تحت المكتب تمارين عجب عن الأسئلة الآتية أين كتاب محمد أين كتاب محمد أين كتاب محمد أين كتاب أمار أين كتاب أمار أين كتاب أمار أين حقيبة المدرس أين حقيبة المدرس إن شاء الله léegi nag maa ngi leen di ziar bu baax a baax xam naa fii la ñuy yemale vidéo bi balaa moo gudd ñu def ko par ndànk rek ngeen def ay exercice par ndànk incha allahu rabbi yàlla dina leen dimbali bu baax a baax ngeen am niveau bu baax ci lugatul arabia waaw maa ngi leen di ñaan ngeen dooleel seen bi mooy ngeen abonné wu activer cloche notification bi ngeen partager vidéo yi bu ko defee benn vidéo du leen raté ci biir seen bi incha allahu rabbi arab wolof maa ngi leen di ziar bu baax وإلى اللقاء إن شاء الله ربي هذا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته